ñëw seet si nag ki nga xamante ne moo di Cheikh Matar Dieye ñu gën ko xam nag ci jàngale alxuraan comme ni ma ko waxee ci samay ndoxteelu wax dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoonteeg internet yi à travers Bataaxal TV dañu daal di xuus jëmale ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ne fas yéene nañ koo sekk ak moom kilifa gi maa ngi lay ziar di la bàyyi nga nuyoonteeg internet yi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyuwaat bu baax ñi ñuy seetaan ñëpp ndax kiy wax bëgg na ku koy seetaan kon mboolem ñoo xamante ne suñu jëmm ji mi ngi tege seen bët rek ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura yéen tamit di leen ñaanal jàmm seen liggéey bi yàlla na yàlla yaatal ko. comme ni ma ko annoncé woon ku la seetaan tey du la laajte ndax ràññeeku nga lool ci li nga xamante ne moom ngay yëngatu mu di wàllum diine man nag fi may njëkkee mooy malgré ce jeune âge macha allah nga choisir li nga xamante ne moo di diine di jàngal ay tout tànk li nga xamante ne moo di seen diine lan moo waral loolu. waaw soxna si laaj nga ma question bu ma nit musta laaj mu di loo xamante ne lu am solo la. lan moo tax nga nekk ndaw jublu diine beneen bi mooy nga bëgg jël sa àdduna passé ko ci wàllu diine boo seetee diine islam ñi ko taxawal yëpp ay ndaw lañ waaye ci coobare yàlla moo jël yonent yi def leen ñu am 40 ans pour mën a doxal diine kooku coobare yàlla la waaye ci anam yi rek moo tax ma préféré dee ci diine mooy bi ci njëkk yàlla subhanahu wa taala dafa ne wattaqu yawman turjauna fihi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudlamun mu ne na nga ragal bés bi nga xamante ne di nga dajeek man fu kenn dul ñaar maak yow kese waaye tamit lépp loo jëf ci sa àdduna danaa la ko fay te duma la tooñ mi benn bi ko ñaareel mooy diine amul pertement ba ñu laajee Seydina Ali ne ko xam-xam ak am-am ban moo ëpp doole mu ne am-am saay boo dee joxe rek day wàññeeku mais xam-xam saay boo dee joxe day yokk ndax saay boo dee joxe ci biir joxe boobu ngay joxe yàlla daf la ciy jàngalaat loo xamante ne moo lay yokk bu dee am-am nag boo ibbiwul ay entreprise yoo xamante ne fa ngay tibbee pour def waxtu la nga yore saay boo ca joxee rek mu wàññeeku. ndaw yi ma taamu nag pour jàngal leen yàqulu ma dara ci sama wàllu àdduna ci wàllu liggéey waaye nag man maa ko def sadaqa jaariya mooy sarax boo xamante ne du pour fii waaye pour fële la ndax ki nga jàngal benn xaraf yow boo génnee àdduna saay bu jullee tari benn saar aaye bu ci nekk yàlla daf la ciy fay kon loolu nag ëpp na teraanga loolu rek moo tax ma taamu jàngal ndaw ñi moom la risaala di wax ne anna taalima sigari yutfiu ghadaballahi mu ne jàngal alquran ndaw réew mi moom mooy fay meru yàlla. malgré ce jeune âge di nga ci am ay jafe-jafe parce que jàngal ay tout temps que metti na tey ji yore leen metti na ndax doo ci am ay jafe-jafe. waaw ku xam daara tudd daara xam ne daara moo ëpp jafe-jafe lépp noonu lay profité ci benn occasion dafa am koo xamante ne dafa nekk ci état ñuy waxtaan ak moom ne ko sëriñ bi ñun de bëgg nañ ngeen jàpp ci mbir yi waaye moom doomu daara la mu ne daal su ngeen bëggee noppalu mooy état daf leen boolewul ci subvention yi am leen lii ngeen téye ko te dimbandikoo ko seen programme waaye bàyyi leen xel ne yéen bokk leen ci subvention yi ndax tey école exemple bi ma la ciy jox musuloo gis ku génn àdduna ñu ne nañ ko wol professeur histoire bi mu jullee ko musu leen gis ku génn àdduna ñu ne nañ ko jàngal table multiplication kon français yow mi koy jàng danga am yaakaar rek waaye tekkiwul ne boo ko jàngee da nga war a tekki tey boo seetee gardien yi nekk ci baar yi di garde yëpp université lañ jóge kon alquran mooy li nga xamante ne boo ko jàngee amoo pertement dafa lay jëriñ fii ci boo ko xamee jëriñ la fañ jëm yàlla nag boo ko xësee ba jàpp doo dégg ci moom mukk ancien
mosoo gis ancien noddukat, ancien jullikat, ancien jàngkatu alxuraan doo ko dégg. waaye dégg nga fi ancien président, ancien politicien, ancien maire, ancien député. kon yàlla ay mbiram amul ancien. alxuraan dafa di loo xamante ne nag production. tey ji ñu gis ne aussi bari na jafe-jafe yoo leen di am, peut-être nit day indi doom jékki-jékki saa ne sama doom dañ ko doon, bu dee jigéen ñu baal ma ci kàddu gi, dañ ko doon sàkku wala góor wala leen jafe-jafe yooyu lu tax toujours ñu koy dégg ci ñi nga xamante ne ñooy jàngale alxuraan. waaw laajte nga nag question bu xaw a sensible. loolu mun naa ñëw ci ñaari anam. am na koo xamante ne dafa ñëw indi doomam pour tas daara ji, am na ci ay seytaane yu mel noonu. waaye am na ci ñoo xamante ne dañ leen jox élève waaye càggante dugg leen. ndax yonent bi xakim la, moom moo taxaw wax ne diggante góor ak jigéen gisuma ci kenn ñetteel leen ku dul seytaane. te góor gu wér mooy koo xamante ne saay bu ko jigéen ju mel ni mu war a mel rombe rek mu yëg boppam. loolu la ñu tuddee góor gu wér. kooku kenn du ko tuddee góor gu feebar. góor gu feebar mooy ku mënul dara. léegi nag ki ñëw pour tas daaram moom mi ngi yàkkamti occasion am pour mu mën a sosal sëñ daara bi, ndax dem na ba xajotul ak jàngalekat bi ci koñ bi, mu xool nu mu ko tàqale pour jëlee ko fa. ki nga xamante ne nag yàlla dogal moom moomul ay cëram ba mënul garder cëram, fegu yomb ko, kooku li war ci moom mooy buñ ko jëlee muy jàngale wala mu ibbi daara, mu jël ay jigéen yoo xamante ne ñooy jublu jigéen yi. loolu daal fekk mi ngi am, pour loolu nit ki mucc ci dafay yomb. est-ce que jotul yéen ñi ci yëngatu ngeen jéem a xool noo leen di seggantee seen biir, parce que boo demee tribunal tey journée bi téeméeri àtte bu fa amee li ci ëpp ay sëriñu daara yoo xamante ne violé lañ ay tuut tànk lañ. waa xam nga sëñ daara moom nit la, te boo seetee professeur yi fiy jël seen élèves yi di ànd ak ñoom ci classe yi pourtant bari na, mais lan moo tax tey bu ko sëñ daara defee nga gis même journaliste bi ni mu koy garaawale laa ilaha illallah sëñ daara bi nangam ak nangam. te buñ koy wax ci professeur bi dafay woyof lool. benn professeur lañ fekk ci classe bi maanaam woyofal ko. kon nga gis ne Iblis mooy tëggee noonu. te pourtant professeur bi ni mu nekkee nit noonu la sëñ daara bi nekkee nit. waaye kooku dafa jàng ba xam li diine wax, xëy na professeur bi diine mën na bañ a xóot, mais yéen da ngeen xam li diine wax. bu ñu gaggee yéen ñu war a teg ci yoon bi. dama lay delloo ci li sëñ Haadi Ñas wax rek. xam nga wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. koo xamante ne daanaka dañ ne question lu mu lëj-lëj mun na koo làqar ci. da nga ne saay bu ñu gaggee bu ñu demee ci sëñ daara yi ñoo ñuy gàgganti. waaye foofu dama la bëgg a xamal ne la sëñ Haadi ba ma waxtaanee moom ma ne ko ki jigéen sonal moom nu muy muccee ci moom. mu ne jigéen fegoog daw ak muñ kese moo la ci mën a génnee. mu ne même boo bindee ñetti kaamil, benn bi nga naan ko, benn bi nga raayoo ko, benn bi nga sangoo ko, taxulaa mucc ci jigéen. parce que dañ la ko mooñaalee yow miy góor. dama ne waxuma la sëñ daara rek waaye nekkal wëliyu bu la jigéen ju normal joo xamante ne sa seytaane la traversé la dootoo ko defati. loolu kay ñëpp ci bokk yam, amul ay sëñ daara ak ay wëliyu ak xutbu zaman. loolu moom ñëpp ci bokk yam. bu doon loolu la kay yàlla dafa naan ñiy jàngale alquran soxlawul ñuy takk jabar. waaye yow li war ca kële moo war au contraire sax sëñ daara ba mooy am ñeenti ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci nasaraan bi ñemewuñu seen jabar ba takk benn. kon nga xam ne carrément kay. ñu ñëw ci beneen question mu di état bu bees bi nga xamante ne taxawal nañ ko muy ay mesures yoo xamante ne premier ministre bi annoncé na ko mu ne képp koo xamante ne da ngay jàngale daara fas yéene nañ la jël nga def formation bi war pour mën a yor li nga xamante ne moo di daara ndax dootuñu nangu ñi nga xamante ne dañuy mbubboo daara jël xale yi di leen yalwaanloo. décision boobu nan nga ko gisee. waa ndeysaan yaa ngi laaj ay question yu am solo ndax dañ ne boo fi bëggee jëlee dara faw nga teg fi dara.
te jële gi mooy Sénégal lu ñu yëkkati tegaat ko ci suuf seen mbir moo amul suivi ah liñ fi jotoon yëkkati yëpp fu mu mujjee. mais état bu bees lañ wax. waaw mais état bu bees ñii ma gis mënees ne am ci ñoom yaakaar ndax dañ ne lu baax boo ko dee yëkkati day fekk yow mu njëkkee ci yow ba pare ñu am ci yow yaakaar ci yow ne yow ku baax nga waaye bu ñu amul ci yow yaakaar ci mbaax yàgg-yàgg lu mu jóg ci suuf la jëm. léegi ki nga xamante ne nag dañ koy defal formation bi nga tudd léegi dafa war a tënku ci ay étape alquran nekkul ci benn riwaaya kese la wàcc alquran am na ci ay branche yu bare yu mu wàcc. dañuy woo kii nga xamante ne mooy jàngale ñu ne ko yow ñaata riwaaya nga mokkal ci alquran bu dee benn la muy warsh ñu ne ko kat sa élève ci warsh la ñuy jàng bu dee xafs la ñu ne noonu bu dee riwaayatu duur yi ñu ne ko noonu bañ dajal yépp beneen bi ñu woo sëñ daara boo xamante ne moo koy teg mu toog ñu jukki ko ne ko kat taril fii waxal li nangam ak nangam déglu ko ba àggal ba noppi ñu saytu tamit làmmiñam ndax borom taalimu taalim dafa ne yow mi nga xamante ne yaay jàngale xale bi ni sa làmmiñ mel rek noonu la koy jëlee kon bu sa làmmiñ nekkee làmmiñ boo xamante ne setul xale bi noonu la koy jàngee te loolu moo koy topp moo tax dafay jaadu afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin akfaluha ñu settanti ki nga xamante ne mooy jàngale alqur'an bi mu am maxaarij bu baax maxaarij mooy maanaam génnuwaayu xaraf bu set bu ne audu billahi min alsheytaani rajim ñu xam ne tudd na ko tudd bu jaar yoon beneen bi mooy kenn du wax alhamdu lillahi kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne dafa nekk ci biir alqur'an te nit ñi bàyyiwuñu ko xel sama classe gi rek ñoo ci nekk di bari wax mais alquran ñi ko mën dëgg feeñuñu waaw. am na solo ñu ñëw ci leneen mu di bés bi nga xamante ne jàpp nga ko mu di le 4 mai muy journée récital Coran boo xamante ne yaa ngi ci 6e édition ñu bàyyi la rek nga ñëw ci bés bu am solo bi nga xamante ne dëmmal nga ko. waaw bés bi nag muy nuyu di Coran bi édition bi ëpp na loolu. mais ba mu commencé siiw ci média bi lañ ko sos fi nga xamante ne fa la tàmbalee siiw ba fi mu toll nii mais ba ñuy gën a tuuti gën a nekk xale lañ commencé organiser jotaayu diine nuit du Coran bi nag lan moo tax ma organiser ko mooy dama nekk Maroc gis naar yi di jàng dajee jàng ma ne lii de amul Sénégal lu raar la ma ne pourquoi pas ñu dajale mboolem jàngkatu alquran yi nga xamante ne yaakaar nañ seen làmmiñ mu am fasaxa bu normal ñu ñëw organiser toog def ko nuit du Coran jàng ko loolu nag fi ma ko njëkk a sosee def ko mooy Grand Théâtre ba yàlla tey dogal mu gën a yaatu tey agsi ñu koy defee fii Médina bés la boo xamante ne nag jàngkatu alquran yëpp dinañ fi daje beneen bis topp yi tamit sëñ Hadi Ñas mi ngeen xam dana fi teew ngir waxtaanee ko beneen bi mooy aussi du ñàkk waa daara ji ñi nga xamante ne ñoom lay jàngal toll ci limu 175 élèves dinañ def seen prestation loolu yëpp nag liñ ci jublu rek mooy fësal lu baax ndax nit ku ci nekk yaa ngi am sa lu nekk di ko wane te amuloo ci benn kers rawatina nag boo yaakaaree ne li nga yor baax na yàlla gërëm na ko war nga ko wane ba ku ci nekk xam ne ne lii mooy référence bu baax. voilà nga di ko defee fii ci màkkaanu Médina est-ce que autorité Médina yi dinañ lay faral di jàppale ci bés bi. waa bon autorité Médina yi ki ci gën a ràññeelu koo xamante ne mooy jàpp ci mbir yëpp mooy Paco Jackson au passage maa ngi koy nuyu bu baax nekk koo xamante ne vraiment seetaanuñu ci daara ji lu weesu loolu Cheikh Ahmed Tidiane Ba conférence bu ma organisé woon mosoon na ci indi teraangam benn yoon mais lu weesu loolu yëpp suñu fond bopp la ñuy demee mais Paco Jackson
daal moom waxtu wu nekk rek bu yéegeeg bu yégul yëpp moom mooy dox ak tànkam ñëw ba ci daara ji. moom utal nañu ay tooguwaay ay sijaadaaki basang ba ci ay moquette yoo xamante ne moquette de luxe ba ci ventilo yi xale yi di soxla ba ci maanaam toiture yi nga xamante ne mooy làq naaj beeg yooyu yëpp mi ngi ciy def alalam. vraiment nit la koo xamante ne nit ku xolam yaatu la. soo ko toppee nii zahira rek mun nga ko àttee ci nooy juumee mais nag nit la koo xamante ne mun na dugg fii ci Médina yore 5 millions balaa moo ñibbi sax lépp la 5000 francs yu mu jëlee taxi. nekk koo xamante ne lim mën amul politicien buy jaabante fii Médina bu ko mën loolu moom sama baat ci kaw. te mat nag rus naa waxal nit loo xamante ne newul ci moom wala man gëmuma ko nit tollooguma foofu mais lu weesu loolu daal gisuñu ci benn autorité boo xamante ne mu ngi ciy dugal loxoom te nag nekkul programme bu tuuti programme bu mag a mag la. soo déggee ma ne la autorité mooy le premier magistrat de la ville de Médina mu di Bamba Fall moom moo tax may wax ndax moom mooy maire bi fii est-ce que aussi yow sol nga sa ay dàll nga seeti ko xamal ko programme bi wala nga yëgal ko ku ko jege ba mu mun koo yëg. waaw xam naa bu su ma bañul woon lekk temps bi rek dama lay won ndax yor naa numéro am direct dama lay won li mu ko envoyé message. beneen bi mooy aussi am na édition yoo xamante ne def naa enveloppe yóbbu ko ba ca fi ñuy déposé ma déposé ko fa aw ma retour waaye ma xam ne carrément moom xëy na nag ña ko war a jotal ñoo ko jotul mais konte maak moom amuñu occasion toog kon mënumaa wax ci moom dara ndax xamuluma ko lu bare. ok. kàddu bu mujj gi lan lay doon ak lan ngay wax ñi nga xamante ne aussi war nañoo ñëw ci programme bi la kat jàpp ci donc ñu déggee ko noonu. waaw man moom comme ni ma koy defee rek mooy sama programme man maay génnee sama budget bopp def ko ba noppi ku ma ca fekk rek ma doy loola ca ñëw li Sëriñ Fàllu Mbàkke di wax ne ku nekk ci yoon bi moo neex a yóbbaale mu ne la da ngay organiser gàmmu wala tàkkusaan wala journée wala conférence ba noppi bëgg a jël sa lépp wékk ko ci nit ñi te nag wax dëgg yàlla boobaa wooteetoo diine waaye leneen ngay woote. man loolu man maa ko wax te kenn du ko dindi mooy programme bu ma mës a def man maa jël sama fond bopp fay programme ba lépp ba noppi ku ma ciy fekk door ma cee fekk. waaye nag may wax ne aussi man tey su ma amoon lenn lu may soxla mooy sama internat bi taxaw ndax loolu budget la bu doon ay 100 000 francs ki 200 000 francs duma ci woo kenn. waaye bëgg nañ internat nag fi ñu ko gënoon bëgg mbébét nag bëgg ko ci suñu biir xol bi mooy Médina bi ñu juddoo ndax liggéey nañ fi loo xamante ne yàlla rek lañ koy bàyyee ndax buñ ko waxee jëf ji mun naa màbb waaye xëy na Médina pour jël fi kër def ko internat dafay xaw a jafe waaye ñàkkul ne mairie bi am na ay lieux yoo xamante ne mën nañ fa def internat yooyu. lu weesu loolu nag bëgg nañ tamit aussi dem fu mel ni Fass Mbao yu xeetoog yooyu jël fa kër internet fa ay xale yoo xamante ni lañ leen di jàngal rek mooy téere yàlla bi. noonu nag ñu ngi tabax benn daara Kër Massar xam naa du ñàkk dinaa leen jox image bi mi ngi toll ci kuule waaye li lay wan ne borom kër yi lu leen waaye fay jar na ko ndax booy tabax nga koy xam. fu mu nekk nii jaay nañ lu ne def ci waaye yëngulu sax bâtiment bi waaye lay wan ne kullu man saara ala darbi wasal ku yàgg ci yoon di dox te teggiwuloo yoon yàgg-yàgg di nga àgg. loolu nag la sa Serigne Hadi Niass waxoon rek bañ ko laajee waxtu ba ñuy tëj wal fajri mu ne du ñaan kenn yàlla rek lay ñaan. maa ngi tawat tamit yàlla di ko ñaan ci bonne volonté yi nga xamante ne nag tàggat na seen xol buñ ci mënee jàpp soxlaw ñu jox ñu xaalis soxlaw ñu tamit ñuy yóbbante kenn bu ñu amee seen maçon wala bu ñu laajee suñu kenkaay ñu jox ko seen numéro ñu yëkkatil ñu bâtiment bi loolu rek lañ ci soxla du leneen. lillahi alhamdu. est-ce que tey ji defoon ko Médina du gën a safe parce que maa ngi jàkkaarloog nataal mu di soxna Rokhaya Dieye
génnoon àdduna ginnaaw bi mu jàngalee xale yi bay génn rek bâtiment daanu ci kawam muy sa rakk sa beneen frère aussi boo xamante ne génn na àdduna tey ji mbébét bi dëggantaan est-ce que waroo ko woon defee fii ginnaaw li nga xamante ne daloon na ci sa kaw mu di sa rakk bi nga xamante ne génn na àdduna. maa ngi seedeloo yàlla te yàlla xalaatuma kaa seedeloo ci caaxaan waaye maa ngi seedeloo yàlla ne lu mu mën a am sama lépp defee ko biir Medina moo ma ko gënal waaye tey kii mag moom kóllëre gi du fii ca kanam la ndax dafa am lu mu ma ji loo xamante ne noppeeguma ci moom benn kër gu may toxu nataalam moo fay njëkk nekk doom bu may tudd turam dana ca ne bés bu yàlla sàkk it tamit danaa ko jàngal loo xamante ne luy dem ci compte bàmmeelam la kon kuy jëflante ak moom noonu pour l'instant ay internat wi ki juma mi ngi sama xel waaye lii sama mébét yépp ci kaw suuf même suñu daara ji tudd daara Seydina Muhammad moom nag mu nekk martyr boo xamante ne dafa génn àdduna dañoo àbb tur bi yonent bi tuddi mujjee ko tuddee moom daara yaay Roxaya Jéey ndax jour ba bâtiment bi di daanu ci kawam dafa téye nii kaamil bi te maa ko déglu bindam mu tari suratul baqara ci ulaika alladina ashtaru alxayata addunia bil axirati fala yuxafafu anhum aladabu wala hum yunsarun ba mu tare li waxtu bi muy tari li tari na ko ma jox ko ay élèves mu déglu leen ba noppi jël xale yi wàccee leen ñu jàpp ba léegi yàlla yëngalul bâtiment bi xale yi jàpp julli mu jël yar bi ne leen wàcc leen gaaw ba xale yi génn noonu mu naan man sax dama xiif añ bi lay xaar fi mu taxawee noonu rek la bâtiment bi wàcc waaye ànd ak loolu yépp dafa shahid ndax bakken yi mu rawale yépp ñu génn ku ci nekk war ngaa ame ji njaboot te loolu sauvetage la yàlla mën na ko koo fay beneen bi mooy aussi jàngal na ci ay élèves ba ñu dugg téere ku ci jàng loo ca tari dana dem compte bàmmeelam beneen bi mooy waxtu bi muy mujjee génn àdduna saar bi gën a gudd ci alquran la jàng aaya ba ca gën a tedd te mu ëmb ko muy ayatul kursi saar boobu la mujjee tari ci man waaye ànd ak loolu yépp ba mu xëyee bale na daara ji ba mu set wecc jaarul sax ci ndékki toog ma déglu ko bindam yàlla def li gën waaye nag ñu sante ko yàlla bu baax sama beneen rakk nag bi ko topp moom dafa fekkee action bi mbir ma nag bàyyiwu ko 6 mois rek mu daal di koy fekk waaye kon te dee mënut a ñàkk nag am na loo xamante ne boo ko wékkee ci ñii rek doo soon Omar bun Xattaab mosu ngeen fi dégg xalifa général buñ dóor jaasi mosuñu leen ko dégg mais Omar bun Xattaab dañ ko dóor jaasi mu dee Ousmane bun Affan bi ngeen di dégg te yonent bi fonk ko lool ba may ko ñaari doomam dañ koo dóor jaasi waxtu ba muy jàng alquran yam fa sa yakfikahumullahu wa samiul alim kon bu ñu amee ci yàlla jël bâtiment wàccee ko kenn ci suñu njaboot dañ koy sant yàlla te xam ne loolu la namm ci ñun kon nag mal asaf lu mën a am lu nekk rek mooy yàlla nañu yàlla may teraanga boo xamante ne dinañ fi bàyyi ay étiquette yoo xamante ne ku sa xel daj ci diine rek xelam dem ci moom ba mun koo ñaanal yàlla loolu rek moo ñu des ci àdduna bu dee ay soxna baax na soxlootuñu bu dee bu dee teraangay àdduna it tamit soxna nañ ci parce que alquran dafa ne wala tansa nasibaka min addunia mu ne yow Seydina Muhammad bul fàtte sa àdduna lépp lu teraanga laaj ci àdduna loo mën a dundee na nga ko fàggu jëfandikoo ko waaye nag bu mu xaraam kon waaye nag lu weesu loolu daal lépp lu ñuy ñaan yàlla mooy jubóog suñu borom yàlla nañu yàlla jubale boppam bi barakatil Qur'an